ci tool bi nga xam ne nag mu ngi nekk ci diggu dëkk bi ndaw yi fi xëy ñoo ngi am koppar gu takku lopp 2 millions ak juróom-benn téeméeri junni at bu ne ferme bi nag ANIDA moo ko daal di taxawal ca atum 2008 ñaar fukki ndaw ak ñeent di fi xëy saa su ne ñoom ñu gëm ne suuf si moom mën na leen jox seen wërsëg ba mu mat. business bi def ci gis boppam te alhamdulilah rabbil alamin ñun ñi kenn tukkeetul kenn ragalatul dem fenn ñu ngi fii am nañ suñu goutte à goutte am nañ suñu solaire donc ñu ngi incha allah rabbi d'ici année prochaine ak waa DER ñu ngi xool nu ñuy def ba def poulailler nga xam ne ñi mënul béy ñëpp ñu dem ci volaille bi. système solaire bi ñu fi installé moo tax nag seeni charge daal di wàññeeku ba ndaw ñi mën a am xaalis. parce que mënoon nañoo dem ci gaal yi mais defuñu ko dañoo préféré ñëw toog suñu dëkk xam nga liggéey suñu biir dëkk xam nga tekkee ngeen suñu biir dëkk parce que c'est possible si boo ko gëmee. fii ci Ngexoox ferme bi ñoo ngi ko taxawal ci programme bi ñu woy xëyu ndaw ñi DER nag dugal ci loxoom tax tey ji ndaw ñi commencé béy batanse tamaate ak soble. ñun li ñu état bi sas ci contrat de performance bi ñu signé ak état mooy béykat bu nekk na am 850 000 2021 loolu la ñu waxoon ma ne leen Tivaouane Peulh am na 2,6 millions Tivaouane Peulh la fa nekk forage la suuf grillage réseau d'irrigation fii suufee ngi fi réseau d'irrigation forage seen suuf moo gën suufu Tivaouane Peulh fuuf ne ñoom joor la ñu yore lu ma sàmba mën nag ma demba war na koo mën. liggéey am na fi boo gisee tool yi ndox am na naaj am na état baa ngi jàppale nañu dellu si mbay mi liggéey te am na koom-koom Malick wax na ko léegi 2,6 millions de francs CFA revenu par agriculteur par an loolu salaire mun naa sax ëpp na salaire fonctionnaire. ci seetlu booy xool ci ferme ANIDA yi système solaire yu ñu fa installé ak fonds de roulement yi nga xam ne DER moo ko joxe tax na nag ba producteurs yi mën a liggéey ni mu waree lu toll nag si juróomi téeméeri millions ak fukk ak juróom la DER dugal ginnaaw nag ba mu defee tukki nemmeeku ci ferme ANIDA yi mu ne dina ko yokk bu baax a baax.